jërë ngeen jëf sëñ Cheikhouna ñoo ngi fii ci Sam Boukhatoul Moubarak wetu kër sëñ Amsatou moom sëñ Souhaïbou soxna yi ñëwoon nañ Touba ca kanam waxoon li nga xamante ne mooy seen yitte ci ndox mi tey jii Touba ca kanam yobal leen fi ngeen ànd ak taxawu ndoxum Touba ñëw fii di gëstu si liñ fi war a def lan la ndax faw nga étudier li ngay def lu mu doon étudier nga ko lan mooy li nga xamante ne moom nga fi war a def techniquement. waaw jërëjëf sëñ Mourtada. ci kàddu yi am ak laaj yi. comme ni ñu ko waxee amulee rek ndax taxawu ndoxum Touba day jël ay déclaration. maanaam kenn ku nekk jafe-jafe bi nga am da ngay ñëw ne jafe-jafe bii la am. ñun nag buñ ko boole itam ak liggéey bi. faaw ñu di déplacé di xool jafe-jafe yi ndax léeg-léeg nga dem ci bërëb boo xam ne jafe-jafe bi ñu am mooy. tuyaux yi ñu am jafe-jafe. léeg nga am ñoo xam dañuy am tuyau amuñu ndox. léeg nga dem ci jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñoo amul tuyau. ñetti jafe-jafe rek ñetti xeeti jafe-jafe yooyu ñoom. fi ñu ñëw nii tey jafe-jafe bi manqué ay tuyau la. ndax central mi ngi fee. waaye ñoom tuyau yi ak léegi bi ñu xool dimension bi bu ñu amee 45 tuyaux ñoom mooy 242 mètres. kon bu ñu amee lu 45 tuyaux mooy defar diggante bii. ngir ñoom ñu mën a am ay robinet yoo xam ne di leen ci mën di jëfandiku ba keroog kenn ku nekk. vérité bi kon mel na bi ñu xeebee léegi ñu ngi dem ci ay bërëb. kon bii dañ ko bokk ñi bind incha allah ñu jox indi ko. ñu lépp ñu ci jàngatandoo ko. bu dee mën a xool nan la ñu mën a fexe ba toppatoo matériel yi. boo defee incha allah bu ñu ko validé rek. ñoom ngir mën ko jub si waat. jërëjëf sëñ Cheikhouna ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax